mbokki julit yi mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw bu ñu nuyoo ziar Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké xalifa général kulu murit ñaanal ko fan wu gudd lool wu ànd ak wér-gu-yaram ziara mboolem kilifa yi dina yëpp waa daairatu minhajul abidin ci njiitul Serigne Cheikh Mbaye ak Serigne Modou Mbaye di kuréel gi lëkkale mboolem ñi jaar ci daara yi Serigne Mor Mbaye ginnaaw bu ñu leen nuyoo ziar leen ñooy yëgal mbokki jullit yi mbokki taalibe yi rawatina képp koo xameen si mos ngaa jaar ca daara ja wala ngay soppeeb al imam Serigne Mor Mbaye wala liggéey alquran ñor la ni fos yéene nañoo amal ab liggéey ca daara ja ngir yeesal ko ba mu gën a méngoo ak jamono ngir gën a yéwénal nekkeenu donga ya ca daara ja liggéey boobu nag ñoo ngi ciy woo ñëpp di ci soññi ñëpp képp koo xamante ni liggéeyal l'islam te jaare ko ci alquran ak daara yitteel na la ñoo ngi la ciy woo képp koo xamante ni bëgg nga ci am lu la gën a leer wala nga bëgg ci tàbbal saw ñaq di nga mën a wootee ci numéro bii ngeen jàkkaar lool muy affiché seen kanam muy 77 730 71 19 77 730 71 19 képp ku ci wootee lépp loo bëgg a xam ci liggéey bi di nga ko xam loo ci tàbbalatem des na la ko defal ci liggéey bi mbokk yi liggéey baa ngi noonu daara jaa ngi noonu liggéeyal alquranu karim waa minhajul abidin di ñi nga xamante ni ñoo génnee ci daaray imam Serigne Mor Mbaye ñoo ngi ci tàllal loxo ñëpp di ci woo ñëpp di ci soñu ñëpp di xamle ni liggéey ba liggéey jeex liggéeyal yàlla ci alquran ak daara ak ñooñ daara dara ëpp ko ci tuyaaba ngir darajee alquranul karim képp ku ci jàpp yàlla na la yàlla sàmm te aar la ci barkeb alquranul karim wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu